alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd fa ayyuha al ikhwatu wal akhawat uhayyikum bi tahiyatil islam wa aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sëriñ bi comme minute yi ñu may xaw naa néew lool, ñu ngi gàttal suñu nuyoo ginnaaw bu ñu nuyoo soxna su tedd si nekk ci biir, nuyu itam njabootam gi nekk fii ci biir tànt bi ak mbooleem kilifa yi fi teew ak xarit yëpp ak soppe yi. ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di wax ne xam naa ngir bañ a guddal, mel na ni sëñ bi doon wax sànq ay taxleexam mel na ni yóbbuwaale na lu bari loo xam ne amoon nañ yéene wax ko ci. bi jiitu mooy ci wàllu ki doon def kii bi ci njàng mee, man dama gis ne maanaam nii mu waxee xel mën na ko nangu ci anam, waaye mënees na ko gën a leeralit ba nit ñi gën koo dégg. bi jiitu mooy man dama nanguwul ñiy tënk xam-xam rek ci ni ma déggee mu waxee ko moom, mu mel ne xam-xam suñ ko waxee mooy jàngu làkk tubaab. man jàpp ma ne loolu mooy xam-xam. dama jàpp ne lépp lu doomu aadama war di mën a jëriñoo ci kaw suuf ci biir xam-xam la dugg. lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax? man araada dunya fa alayhi bil ilmi wa man araada al axira fa alayhi bil ilmi wa man araadahuma ma'an fa alayhi bil ilmi. kon lépp lu nit di jëriñoo ci kaw suuf rek ci biir xam-xam la dugg. balaa mën a njëriñ mën a feeñ la day fekk xam nga day am doo la mën a kii. man kay damay jàpp ne li ñu war a wax mooy maanaam soppi li nga xam ne mooy nin ko jàppee, maanaam mooy jàpp ne ci misaal balaa nit mu war a mën a yoru bu réew day jàng langue wi. dañu xam ne maanaam ni arab doonee langue noonu la français doonee langue. kenn ku ci nekk nag la nga ëmb xam-xamam ca biir. maanaam xam-xam bi nit ki di jàng ci langue français jàpp naa ne moom la arab bi di jàng ci langue arab. kon dafa mel ni maanaam du ñu nangu ñuy tënk ren ne ci misaal nit ki balaa war a mën a jiiteem réew yorum réew wala war a mën a nekk dara day fekk mu jàng. loolu tubaab yi ñu ko gëmloo rek, tubaab yi dong ñu ko gëmloo, waaye duut lu duut xam-xam moom benn xam-xam rek la. ci langue woo ko mën a jàngee nag, ci langue woo ko mën a jàng. ba ca topp mooy gis nañ ni daara ji maanaam ni mu waxee loolu xel mën na ko nangu. mooy nit ki bu ñuy jiitalee ci moom yàlla ba dara mën a tudd dindi la nekk ca moom, leneen lu war a mën a jëriñoo ci àdduna war na ko mën a jàng. waaye na fekk na ne yàlla jiitu ci moom ba noppi. mooy saa yoo xamee ne donga bi def nañ ci moom alquran ak yar akub taalibe ba lay jiitu ca moom jiitu ci moom, leneen lu war a mën a jëriñoo ci àdduna war na ko mën a jàng te du ko yàqal dara. li bon kay mooy jaxase ci anam bu jamono joo xam ne xale bi xelam ñoragut ci dara. maanaam ki nga xam ne yàlla ju sotti jiitoo gut ci moom, soo ca jaxasee lee lu ci ëpp doole rek not la ca def. maanaam su fekkee ne nit ki dafa tàmbali di jàng lii ñëwal bëti ku bëgg caarax lee lenn lu ci ëpp doole rek day not la ca def.
waaye bu fekkee ne nag dañoo jiital ci moom yàlla ba yàlla ji sax ci moom damaa jàpp ne lépp lu mu war a mën a jàng rek loolee mën naa ñëw lee man koo dékku te du ko soppi loolu man jàpp naa lu demee kon moo tax maanaam dàquñu ki nga xam ne loolu jiitu na ci moom ñu dugal ko ci école mu jàng xam-xam waaye fekk na la jiitu ca moom jiitu na ci moom ba noppi lu demee noonu loolu kiw ba ci topp mooy maanaam jàpp nañ ne it ci misaal daara nii nga xam ne moom lay doxee comme ni ko sëñ bi waxee sànq doxin bi mën naa soppiku sax waaye soppiku ci misaal maanaam bu fekkee dañoo jàpp na rek xalaat bi ci tubaab yi joxe maanaam buñ bëggee soppi ci anam googee lañ koy soppi man loolu man d'accorduma ci ne nin nu tërale ndax ñoom tëralin wu nu tëralal maanaam tëralinu tubaab yi rek la du leneen maanaam du leneen te it maanaam nit ki itam société dafa war a xam ne suñ ne xam-xam yëpp yuy jëriñ nit war na koo mën a jàng naam waaye nag na xam ne li war a jiitu ci moom mooy xam-xam bi nga xam ne moo ëmb diineem ci nga xam ne suñ borom tabaaraka wa taala ginnaaw dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon xibaada boobu tax yàlla indi la ci kaw suuf lay tax nga war koo mën a xam loolee kenn waru koo mën a maanaam dàq ne moo war a jiitu ci yow kenn war ta mën a dàq lu deme ne ñaareel ba itam mooy sëriñ bi nga xam ne moom la ñu yaakaar it ku ne xam ne ne nee na mbiram ci ñaar yi la ko tënk mooy alquran ak sunna kon faaw nit ki war naa mën a leerlu loolee bala muy leerlu leneen banaytu amri bil kitaabi wal hadis habdan qadiman aisan min al xabis sama mbir maa ngi ko tënk ci ñaar muy alquran ak sunna alquran ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk jaamu bi yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey muslu lu bon kon nag nit ki waruta mën a maanaam réere xam-xam boobu déedéet warta mën a nekk ba ci topp mooy maanaam xam-xam boobu ci misaal lépp maanaam nit ki bu fekkee ne xam nga sëriñ bi dafa wax ne ki nga xam ne dafay jaamu yàlla te di ko jaamu ci alquran maanaam kii jaamu yàlla rabia man yaabudu bil qur'an munsilahu ribhan bila xusraani nee na tonowu na kan moo tonowu mu ne kii jaamu yàlla mi wàcc ci alquran te jaamu googu mu tër ko ci alquran kii jaamu yàlla mi wàcc ci alquran te jaamu googu mu tër ko ci alquran kooku de tono na tonowu boo xam ne nii maanaam perte te du ca topp mukk kon nag ku ne xam na ne alquran ngir nit ki war cee mën a tër jaamu yàlla du mën a ñàkk mukk kookee xam alquran manta ñàkk ndax su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu laajee suñu yaay Aysa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy jikkoo dane kaana xuluqul quran ndax nit mën naa jikkoo alquran réeree alquran déedéet nit mënta jikkoo alquran ba noppi te fekk mu réeree ko loolu mënta nekk kon bu sëñ bi waxee moom itam ne kii jaamu yàlla te tër jaamu yàlla maanaam kii jaamu yàlla mi wàcc alquran te jaamu yàlla googu mu tër ko ci alquran kooku dana tonow boo xam ne perte te àndu ca kon loolu day tegtale ne alquran ku ci bëgg tër sa jaamu yàlla faaw nga xam kon loolu mënta ñàkk dafa mel ni maanaam ci tënk kon lin jotoon a bind ci jotaay bi sax ngir bëggoon ko indi kii ne waaye comme juróomi minute lañ nu may juróomi minute dafa xaw a gàtt kon mën naa am ñu yemale foofu suñu kii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin
سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi fi teew ak mbokki taalibe yi ak suñu sëriñ su baax si fi teew maa ngi leen nuyu ak di leen ziyaare yéen ñëpp di leen jéggalu ci kàddu gi nga xam ni jël nañ ko fi ci loo xam ne ngant la te ñu gaaral ko te mënuñ koo ñàkk bañ a def. maa ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo amal jotaay bu am solo bii di jotaay boo xam ni bokk na ci rendez-vous yi ñu gën a bàyyi xel fii ci Njaaréem tam ëpp ci importance. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeel ci amal gi ñu amal lu mel nii ci dëkk bii di ñaan suñu borom defal leen kattan ak tawfeex ba mu yegg fu sore sore fi ñu ko bëgg a yeggale ci darajay borom Tuubaa. di nuyu seen kilifa yi nga xam ne ñoo xam ne ñoom dinañ ci jàppale ak ci kilifteefu ki ñu ko amal ci moom muy soxna Daba Mbacké bintu Cheikh Mouhamadul Fadil ak seen kilifa bu mag bu baax gi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Fadil di Cheikh Mouhamadul Bachir atalallahu baqaahu. gannaaw nuyoo yooyu ñu njëkk a ñëw ci commentaire bi nga xam ne mooy waxtaan yu fi njëkk am te sëñ bi def ko doon waxtaan woo xam ne bu am solo la te mu jëmale ko ci diggante njàng mi ñu jàng ci école yi ak def ko mu xaaral na ak diggante ak daara ji wax ci ay points yu am solo waxtaan wi nag man gis naa ni waxtaan bu am solo la ndax bari na ci ay points yu ñu ci wax yoo xam ne yu am solo la développé gi mu ko développé itam vraiment ni mu ko defee lu am solo la wax dëgg yàlla ndax boo seetloo ba ci gëm-gëm yi nga xam ni moom la ci joxe ci xalaatu boppam boo ko seetloo dafa méngoo gëm-gëm yi nga xam ni moom lañ ci wax yëpp ndax moom yegg na ci ba wax ni am na ñaari tuutànk bu yóbbu te daara ja wax ci yu bëree bëri ba yegg ci nécessité bi nga xamee ni mooy li nga xam ni mënut a ñàkk te faaw nga jëm ca dugg wala boobu faaw nga dugal ko sa koy nag mu jàng loolu moom d'accord nañ ci. waaye man dafa am yu ma ci bëgg a wax yu bari ci ay points ci waxtaan bu njëkk boobu ndaxte dama jàpp ni maanaam éducation nationale te mooy ak tarbiyatul watani problème bi njëkk am ak moom nga xam ne mooy problème bi gën a sérieux mooy éducation nationale maanaam ñun problème éducation la ñu ndax éducation nationale lañu war a wax wala vraiment maanaam dañoo war a wax enseignement parce que bu fekkee ak tarbiyatul watani moom la tudd te mooy doomi réew mi ñu yar leen ci anam gi ñu jàpp ni moom lañ leen war a yar ngir ñu mën a jëmale réew mi kanam bu fekkee loolu mooy éducation nationale moom vraiment li ñu jàngale ci école bi waaye suñu ko tuddee neneen lu mu toll loolu parce que représenté wul loolu dama jàpp ni li ñu waroon a wax kay mooy enseignement di jàngal nit ñi système bi ñu leen bëgg a jàngal waaye yaruñu leen loolu li ñuy firnde mooy sànq ci biir waxtaan wi yaa ngi dégg ñu tudd Chine tudd Amérique éducation ba fa am nit ñi ni ñu yaroo ni ñu tegee ci yoon ni ñu gëmee réew mi loolu lépp andi nañ ko fi ci ay points waaye boo seetloo ñoom seen éducation dafa représenter valeurs yi nga xam ni moom la seen peuple di incarner vraiment ñun fii Sénégal suñu éducation représenté wu dara wala boobu mën ngaa wax ne représenté wu 30% ci ñi nga xam ne ñoom ñooy population bi ci réew mi li ñu fiy jàngale lépp loo xam ni la dañ ko doon ci tubaab bi diine nekku ci yemul sax ci diine nekku ci mais le fait que école bi dafa laïque maanaam li muy firi mooy liñ ci jàngale lépp gëm-gëmu tubaab bi la kon ñun éducation nationale moom damaa jàpp ne problème bi njëkk a am moom mooy éduquer ci boppam lañu am ak moom waaye amuñu problème njàng mi tey boo seetloo école sénégalaise bii nga xamee ni moom lañ doon wala boog moom lañu tubaab yi donnale ndax léeg-léeg da ngay dégg ñu wax ne dañ ko doon fekk doon ko sa waaye dañu ko donnale école bi man dama jàpp ni bari na ci ay mission yu baree bare yoo xam ne da caa échoué complètement parce que boo seetloo école bi fi mu njëkk échoué bokk na ci tëgg gi nga xam ne moom la waroon a tëgg ay nit ñoo xam ne dañuy représenté réew mi ci gépp wàll loolu moom da ko échoué boo seetloo ci biir école bi nga xamee ni fi la ñuy jàngee valeurs yi nga xamee ni moom la réew mi gën a soxla boo ko seetloo ci biir école bi fa la gën a nasaxe maanaam loolu misaal yi ma ci joxe mooy gis nga daara ji lépp loo xam ne valeur la ci biir réew mi di ay xiima daara ji ci boppam moo ko incarné waaye école bi incarné bi
boo ci bëggee xam loolu da ngay seetlu maanaam yi nga xamee ni moom lañ fi gën a jàmbat ci réew mi muy sol gi ñuy sol tam gàtt xeeti watu yi nga xamee ni moom la ñuy watu ay xeeti dabalaat wala yooyu xeeti yëre yooyu ñuy sol nga xam ni doy yëre yoo xam ne dañ ko rafetlu wala coleen gi xale liggéey ñi di sol yooyu yëpp da ngay gis ni école bi mu accepté na yooyu yëpp nga def ko ngir mën a jàng si kon damaa jàpp ne école bi ci boppam dafa représenté valeur yi nga xamee ni moom lañ amee te daara ji représenté na kon man école tubaab bi moom damaa gis ni dafa échoué ci mission bi nga xamee ni moom lañ ko jox te mooy tëgg ab sénégalais boo xam ni moom lañ soxla sama gis-gis nag mooy fi ñu war a jëm mooy école boo xam ni day représenté nit ñi te loolu balaa mën a nekk faw benn école lay doon waaye école boo xam ni ñii dañuy jàng tubaab ñii beru fee di jàng daara te daara ji amul benn moyen boo xam ne gouvernement bi dana ko ci def li am lépp ci budget ba ci 30% wala 40% ci niñ koy waxee mu def ko ci beneen njàng moo xam ne li représenté mooy 3%. loolu bokk na ci li nga xam ne ni mooy 30% laa bëgg a wax bokk na ci li gën a yeexal doxinu réew mi moo tax loolu moom man ci sama xalaat mooy waxtaan wi ñu war a def te nga xamee ni sëriñ si ci boppam am nañ ci rôle bu mag a mag boo xam ni moom lañ ci war a jouer mooy fexe ba njàng mi nga xamee ni mooy njàngum réew mi ñu boole ko muy mel njàng ndax loolu fekk defuñu ko daara ji moom day continuer di mel ni mel rek école bi mooy yilif mbir mi te itam niñ ko bëgg a doxalee rek lañ koy doxalee loolu moom damaa gis ne dañ ko war a soppi dafa xat kon waxtu wi dafa gàtt damay ñëw ci waxtaan wu ñaareel yi nga xam ne moom la sëñ bi def tam jëm ci xam-xam waxtaan wu am solo la li mu ci wax lépp itam boo ko seetloo mbir mu am solo la li mu wax ci xam-xam ak ngëneel yi nga xam ne moom la xam-xam am li ëpp solo ci lim ci wax mooy diine ci boppam mi ngi sukkandiku ci xam-xam ak xare waaye nag xam-xam moo ci jiitu ndax li nga xamee ni moom la xare dugal ci lislaam li xam-xam ak layu reer dugal ci lislaam bu ko maanaam lislaam xare defu ko muy moyen boo xamee ni du dugal ay nit ci lislaam waaye da ko def pour lëjjant ci ay problème waaye ngir convaincre ay nit ñu dugg ci lislaam moom ci xam-xam ci la ko defee ndax daa wax ni wa qaatiluhum xatta laa takuna fitna wa yakuna diinu kulluhu lillahi kon xare li ko lislaam di jëfandikoo mooy régler ay problème ba problème dootu amati bu ko defee nit ñi mën a jublu ci xam-xam kon loolu day wane ne xam-xam moom ndaka jekk moom la lislaam jiital ci lépp lu maa doon beneen bi topp mooy li mu wax ne al ulama warasatul anbiya xam nga al anbiya boo leen seetloo mooy daraja ji gën a kawee ci xeeti daraja yi ndax alxuraan sax bi mu koy lim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa xasuna ulaika rafiqana da ngay gis ni ñi si jiitu mooy al anbiya mooy daraja ji gën a kawee ci xeeti daraja yi te anbiya yooyu da ngay gis ni borom xam-xam yi ñooy donn li tax ñu donn leen mooy yonente yi seen mission mooy jàngal nit ñi ak yar leen ak teg leen ci yoon wi nga xamee ni moom la yàlla bëgg ñu dundee ko te loolu si seen ginnaaw borom xam-xam yi rek ñoo ko taxawee kon loolu day firndeel daraja ji nga xamee ni moom la xam-xam am ak valeur bi nga xamee ni am na ko léegi nag des na yu bare bare yoo xam ni bëggoon naa ci ñëw mu doon yu am solo yu ñu war a commenter waaye léegi nee nañ foofu la waxtu wi yem bu yemale ko fi rek te xam ne noonu la jotaay bi demee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallam taslima mbokk yi ginnaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu kilifa yu tedd yi fi toog di waa kër sëriñ bi di jiital sëñ Seex ak sëñ Abdou ñun ñëpp ñu ngi leen nuyu di nuyu mbooloo mi itam kenn ku nekk turam ak santam di leen nuyu nuyoo bi lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waxtaan wi tàmbalee ko ci ki njëkk a wax ba ci ki mujjee wax bi yëpp am na solo ki njëkk a wax nga xam ne day wax ci njàngaleem tubaab bi ak ni réew mi di doxee li mu wax man xëy na fekkuma bi li ci gën a bari waaye xam naa lu mën a xew yi ci ëpp suñu naqare itam noonu la demee ndax alxuraan ji liñ koy fonk liñ ciy xëyee ak gont yëpp suñ mag yi liñ koy fonk dégg nañ fan yi télé ba tàyyi
ñu ne ànd ak loolu yëpp suñ constitution bi moo ko ëpp doole ci réew mi xëy na baat bi diis na waaye dëgg la loolu moom faaw ñu nangu ko ndax réew mi ñu nekk moo doxee noonu ñàkk a maandu te itam ci njàng mi ak ni ko nguur gi doxee ni mu koy doxalee loolu itam am na waaye ñun tam sunu wàll des na ci lu bare ndax soppi nañ ci suñu mbiri bopp ànd ak jamono bi ci ni ñuy soloo ci lépp loo xam ne jamono laaj na ko rek dañ ciy soppi suñu bopp kon war nañoo xoolaat itam njàngalem daara ji fexe ba di njàngale moo xam ne day méngoo jamono ji itam mu nekk njàngale mu set nekk lu gaaw itam ba nga xam ne gone gi ndax man dama xalaat léegi ma ne daara li ëpp ci sénégalais yi maanaam julliti Sénégal dañoo boole ñaar yu bokkul léegi ñaar yi mooy mën a nekk mooy da ngay nekk jën nga xam ne doo génn géej gi mooy nga nekk ci école français bi wala nga nekk mbëtt doo génn àll mais léegi war nañoo mën a boole ñaar yëpp def ñu lu mel ne ñoom bu naat ak yooyu di dugg ci géej gi di génn ci jéeri ji te loolu mooy nit ki war naa mën a jàng alxuraan ba mokkal ko ci diggante bu ndaw su mokkalee alxuraan mën na boole di jàng xam-xam nekk aussi di jàng ci français bi daara ju nekk su fexee ba loolu mu am fa man mii di wax ni am naa sama ñetti xale yoo xam ne mokkal nañ alxuraan chaque samedi ak dimanche dañuy ñëw toog ci man jàng xam-xam yeneen bi si suñu wàccee ci école bi après tàkkusaan ñu ñëw ci man te gis naa itam ci daara ji sama benn rakk boo xam ne maa ko jàngal alxuraan ba mu mokkal jàngal ko lu bari ci xam-xam doon na gëstu ci français ak anglais damaa jékki-jékki benn bis muy def baccalauréat mu dem Ndaayaan def fa candidat libre am bac d'office actuellement mi ngi université 2e année te mos a toog ci banc école léegi nag àddina muhima mustahil amut siba mustahil mën naa am mais mën nañoo fexe ba kenn ku nekk daara ji nga nekk nga fexe ba dafa jàngale alxuraan bi sëpp tajwid ak maxaarijul huruf ba noppi itam su fekkee ne sars yi dafa diis ci yow lan moo tax bu sars yi diisee ba xale yi àttanoo leen suñ la indilee loo man li nga mënut nga récité ko daal di wane ne man lii àttanuma ko man daara ja ma nekk sama waajur delloo na ay nit ba taay lan moo tax dañuy sol ci daara ji di sol dem ba yow dutoo ko mën a contrôler nga xam ne qualité day nekk lu jafe wala boog loolu itam buñ ko dee def ci wàllu njàng mi fexe ba njàng mi ci biir mu baax xale yi itam ñu leen di yar itam ci njàngaleem sëñ bi ba noppi itam ñu nekk su ndax loolu su baree daara ju nekk su fexee ba am ay nit ñu mokkal alxuraan di jàng ci école bi ñuy dem di dem bu yàggee danañ dem ba nguur gi mën nañ cee jote ñoom xale yooyu mais tant que ñi ngi toog di wax di wax naan njàngale mi nii la gouvernement bi def nii lañ def ay wax dooma lay nekk du mas a am solution bi lenn rek la moom la moo ñu nangu li fi nekk xam ne du yàgg ba système bii nii ay caaxaan changé mais dañuy fexe ba ñun ñu changé bañ a nekk mbëtt kese wala ñu bañ a nekk jën kese mais boole ñaar yëpp loolu rek man laa gis ne moom mooy solution bi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ndax nga ne war nga ci biir daal benn tomb bu am solo benn benn laa si laaj mooy daara li ñu ci nekk limité wu bu ko loolu mënta nekk parce que espace bu limité wu moom faaw personne yi ci nekk limité loolu moom mel na ne am solo la te laal te daara dañuy jël loolu moom mënta nekk kon dafa mel ne dañuy jox sëriñ bi loolu def thème bi mu laal yenn tomb yi ko ci kii mu def ci ay leeral incha allah. jërëjëf ñu ngi sant mbokku taalibe yi mbokku jullit yëpp ci intervention yi xëy na li ma bëggoon a wax yëpp ki mujjee wax na ko parce que loolu rek mooy message bi bu ñu rejeté école française ndax xam-xam lañ fay jàngale te moo cas bi ko daal ci ndongo bi moo ko alxuraan dem def bac nekk université kooku tey xëy na mën na génn jëriñ daara mën na génn jëriñ réew am naa ci benn cas benn élève bu mos a ñëw ne moom monsieur man bi may def seconde
comme première dama bàyyi jàng dem jàng alxuraan ndax temps yooyu loolu rek laa gis léegi nag dama bëgg a jàngaat ma ne ko ñëwal jàng te doo fay dara mu ñëw jàng def bac am mention léegi mi ngi université Saint-Louis di continuer jàngam donc message bi mooy bu ñu rejeter école française c'est-à-dire que préjugés yi si nekk ak a priori yi ñooñ daara yu si bëri jàpp dañu xam ne école tubaab lañ fay jàngee xam-xam la te xam-xam boobu mën naa jëriñ mais li gën sëñ Mbacke wax na ko léegi mooy fexe ba wax naa ak sama waxtaan ñu boole ñaari su mënee nekk di yar ak a jàngale yar bi moom xëy na daara ji lañ ko xam mooy tarbiya ci condition de vie yi xale bi di dundee école xëy na beneen système la waaye bu ñu rejeté école bàyyee ko ak ñi may woowee intellectuel mooy ñi nga xam ne yaakaar nañ ne jàng nañ tubaab ñoom rek ñoo war a wax ñoo war a décider ñoom ñooy décideurs yi ñoo nekk ci gouvernement bi ñoo nekk ci système bi li ñu bëgg duñu ko mën a am faw ñiy génnee ci daara ji te am ay potentialité ñu dugal leen ci école ñooñu bu ñu génnee dinañ mën a jëriñ daara ji dinañ mën a jëriñ seen réew donc man message boobu rek laa bëgg ñu bàyyi ko xel xam ne xam-xam moo fa nekk te bu ñu jaaree ci système boobu xëy na li ñu bëgg ñooñ daara li mu bëgg du ko mën a am parce que système boobu système république ci la ñu nekk wax naa ko léegi république ci la ñu nekk mënuloo génnee ca daara ja ñu yóbbu la ci hôpital yi jox la blouse ngay opérer mukk xanaa këñ nga jàng arab def ci réewi naar yi nga dem jàngi fat médecine am sa doctorat en médecine ñu yóbbu la ngay faj mais mënunoo nekk ci daara ba jàng ba wàcc alxuraan jàng téere xam-xam yépp ñu yóbbu la ci hôpital ba ngay opérer parce que mosuloo jàng xam-xamu opérer xam-xamu médecine mënuloo ko jàng donc ñi xarañ ci daara ji ba ñu yar leen am ci ñoom yaakaar jàpp naa ne man sama gis-gis ñooñu école soxla na leen ngir ñu jaar ci système boobu génn am seen bac def médecine def science sociale def beneen science bu ñu mën a am buñ génnee mën a jëriñ seen réew mën a jëriñ daara ji salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yàlla sànni nañ ay xeer yu am solo yoo xam ne encaissé nañ ko waaye ba tey man gis ma ñu proposer ay solution te loolu war nañoo dem ci démarche constructive boobu nga xam ne ñoom doon ñu ngi ci daara parce que gouvernement bi proposé woon na ay projet pour rénover daara yi waaye réticence biñ ci wane ñoom ba pare indiwuñu beneen solution bu mën a dugg ci loolu ñoom tamit war nañoo xoolaat seen bopp ci anam boobu ba tax na parce que buñ nee connaissance universelle dafa am waaye lu jëmmi langue tubaab bi rek moom mooy wax ñu wax intellectuel mën nga nekk intellectuel te doo jàng tubaab waaye que connaissance universelle yi permettre nit ki développé la nekk ci moom te yaakaar naa ku jaar ci daara alxuraan gën a yaatu lépp ku nekk sa bopp lu bëri mën naa nekk sa bopp kon connaissance yooyu lu ñuy jàng lu ñuy xam la te war nañoo fexe nu ñuy intégré nit ñi ci seen bopp ñu ngi jéggi effectivement wax na dëgg maanaam solution amul ba tey mooy li ma waxoon ne war nañ koo sopp mooy li dal tubaab bi mooy li nag dañ la yàgg xamal ne diine yee la waaye nag man bi du demee noonu loolu moom ñu nag université bi ñoo ci bokk dafa mel ni daal li nga xam ne mooy tëj ci waa daara mooy jàmbat ni di faj daara état dafa war a juróom fukki at a ngi nii ñu koy wax xam nga ni ñuy def na mag ñi defoon ak tubaab bi daa wax ne man sama école yii dama koy tawax ba mucc ayib defal la nekk lépp waaye ña fay nekk duñu dara ña fay nekk lim bu néewal waaye am na yenn góor yu ñëw ci sama wet mbaal seen mbaal sol seen ñagas toog fanweeri xale wër leen te man sama école def naa fa lépp waaye ñetti xale fay dafa mel ni kon daara ñoo war a fexe rek ba xam ni iyam sastum xaramun xaxat masal xaramun mislu wa tilka al ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas dafa mel ni al ayyaamu fii ñu toll tembe ñeen ñoo ko akimoo dunya bi yenn ñoo ko akimoo waaye li ñuy def pour faire face yooyu mooy nañ xool suñu système bi fexe ba mu doon lu mucc ay te méngoog jamono bu ci kanamee ba mu yaatu par la force dañuy namu bi kenn mënu ci daal kon dañuy waat jox si yëpp daal kii Moussa ni ci ay kàddu suñu seex daal di ñaan incha allah ne yëkkati jotaay bi bu soobee jërë ngeen jëf. wa rahmatullah ñu ngi nuyu suñu mbokki taalibe yi fi teew yëpp di nuyu sëriñ si nga xam ne ñoo teewoon ci jotaay bi ak ñi nga xam ne ñoom lañu woowoon tamit ñuy amal waxtaan wu yaatu yi nii te am solo lool ci jamono ji ñu nekk mu nekk ndaw ak xam-xam ci wàll wu ci nekk daara yi ak école rafetlu nañ ko bu baax liñ ci tënk lépp lu ñuy jariñ lay doon tamit ñu ngi jaajëfal ñëpp ku ci nekk ak ni nga ci àddoo ak tamit lépp loo xam ne noté nañ ko wax nañ ko nga xam ne lépp njariñ la tamit
waaye daayira Hizbul Karim bi nga xam ne moo amaloon waxtaan wi nii dafay yëngu ci fànn bu nekk ba ci groupe bi nga xam ne dañ ko tijji ci Facebook bi ñu tudde ko Oka Xibaar mu ngi def ab liggéey bu yaatu di ci jàngale mbirum sëriñ bi di ci amal ay jongante di ci def ay xibaar di ci def ay gëstu lépp rek ngir yaatal yoon wi nga xam ne ci lañ nekk ak liggéeyu sëriñ Touba bi ci noonu ci lañ daan amal ay jongante yoo xam ne dañ ko daan def at mu nekk biir at mi lañ ko bu kasaree bi waaj a jot dañ koy defal ñi nga xam ne ñoo ci gañe ñu jox leen ay neexal ren nag juróom ñii lañ tànn comme niñ koy waxee nii rek ñoom la ñuy bëgg ñu ñëw ku ci nekk am ko la jox sa kado kon léegi dañuy woote ku ñu woo nga ñëw ñu xool ki nga xam ne moom lañ lim mu ñëw jox la diplôme bi ak kado bi nga xam ne waa Oka Xibaar àndandoo ak daayira Hizbul Karim ñoo la ko neexal kiñ ci njëkk a lim di Serigne Elimane Niang bismillah ila khayri as-sarra taqaddumuka al-baqi badali wa qalali nawalan ajiban la sanal jara was-sirra min allahi rumli kawnoli bi fadlihi خديما لكم يا من كفاني عداد الراء عليكم صلاة الله سلام من الغلي بآل وأصحاب لكم من أبوا بالراء عليكم صلاة الله من غادت المنى لكل بلا مكر وما كالكلي سرا من الحق جاء الحق للحق في صحبه بحق مبين لا يعاني من صحبه كتاب به نرجو من الله رحمة ونرجو به دنيا وأخرى من الكرب رجونا من المولى به خير مطلب وقلنا به في كل دمع وفي جلب لقد صار كنزا باقيا عزة لنا يقينا بالمولى أذى كل ذي ذنب إذا ما دلنا الآن يقولنا بما دفع على غيرنا من زين رجال الأقرب الوهاب بالبعد والقرب تفارقنا الأعداء والشك والبلاء به وأنلنا الخير بعد انتفى الجدب زفرنا به ممن هدانا تلاقيا بجاه الذي أمداه خلف التوحيد عليه صلاة الله جل جلاله بأصحابه عن آله أفضل الحزب عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لينا المولى في أصحاب الصبي
سفر حماني على ماء مع الحفظ والصبر صلاة التي في كل سهر وفي سفر حماني على ماء مع الحفظ والصبر فلاهي بكونها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان وتمكين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, di nuyu bokk yi fi teew yépp, di rafetlu it jataay bi lool, di ci sant yàlla, am ci mbégte mu rëy rëy ngir sunu njabootu bopp gi nga xam ne di sunuy rakk yàlla def ci ñoom yëg-yëg ak tawfeex ba ñu taxawal bis bu mel nii dendale ko bis bu tedd bi nekk sunu kanam. njaboot googu ku ko yàlla booleel war ko caa sant yàlla bu baax, ndax bis bi nga xam ne moom la ñu jëm ki tax ñu di ko def bokk na ci ay jëfam yi ca gën a rëy ñu di ko tudd mooy dundal xam-xam. ndax jamono bi muy génne ay ndaw di leen yóbbu ñuy jànge booba bëreegul woon, te bari na lool ci réew mi ñoo xam ne ci yitteem ak ci man-manam la ñu génne woon uti xam-xam. kon bu yàlla dogalee njaboot gi jël bis bu mel nii taxawale ko nii ci xam-xam dendale ko bis boobu sunu xel dana ca dal bu baax. kon mel na ne ñoom bàyyi nañ xel borom bis bi ak lan la borom bis bi doon dund ak lan moo nekkoon yitteem. jataay bi it mu mel ne seetlu naa ci ñett yoo xam ne jaadu na mu doxe nii ci xam-xam, ndax mel na ne njabootu sëriñ Mouhamad Dem, njabootu sëriñ Mbàkke Kajoor, njabootu Cheikh Mamadou Bassir bu ñu dajee ngir wax ci xam-xam dana jaadu. kon mel na ne ñi ngi bàyyi xel cosaani mag ña. kon nag alhamdulilahi rabbil alamin nu xam ne li nu dese mooy yitte rek. bu yitte ji réyee rek fu nu bëgg àgg mën nañ fa àgg, ndax am nañ ay cëslaay, am nañ ay fondation yu dëgër yoo xam ne bu nu ko bàyyee xel te taxaw ca dëgër ci rek fi nu bëgg àgg mën nañ fa àgg, moo xam ci xam-xam wala ak ki lu mën a doon. kon nag alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi sant yàlla bu baax, di sant ndaw ñi, di leen soññ bu baax, di leen wax ne yoon wi rek la, nañu ci góorgóorlu bu baax, di ñaan seen maam gàttandul leen ci boppam te dimbali leen ci bu baax, dajale leen ci tawfeexi sëriñ bi. xaj na li sëriñ see wax ne naa ko jottali sama làmmiñ dana lootu ci génn ko, waaye nag nañu xam ne ak cant rek la, cant gi ci sant sunu borom, waaye sant it bokk yi fi teew yëpp ak ni ñu ko taxawee ak ni ñu ko dundalee. di ñaan yàlla defal ñu njariñul wax mooy dégg ak jëfe, yàlla nañu ko yàlla defal. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. صلى عليك الأكرم الخلاق يلا وصل وسلم سرمدا على النبي العربي أحمدا